yoon wi nga jël baaxul ku la koy digal dalay na yoon wi ci des moo gën loo tasel daal di koy mën yoon wi si loolu nekk bale bu càmm nii mais tey jii so gënee li ma indi nafa nafa yii nii seega nafa yii nii maanaam dawal ko seret yi garas fële garas gede bu so xam man beneen saa man nekkoon naa dawal ko seret ma lu loolu yéen man nekkoon naa dawal ko seret ma bu ngande waaw xoolal yor sama nafa waaw di juróom nii yegg ci seret bi di yàpp ay foo jëm yow garage corniche wala garage wala ko taajo noonu ay kaay yegg yow mere foo jëm yow naka la ko taajo noonu mais bref dégg naa leen xam nga tey boo gisee ma ñëw ak sama maaka xam nga lii mooy maaka xam ngeen maaka am naa uus yow xamuloo maaka de yow ak bambalay abi booy xamuleen maaka booy xam nga man maa xam maaka booy wala boobu xam nga lii mooy maaka lii mooy nafa xam nga nafa lii mooy gille su ngeen xamul gille lii mooy gille quoi yaa mën a xam waaw mais bref so dama am benn affaire so bu leen bëgg wax quoi suma benn booy xam nga soo gaal gi daf leen yóbbu ba international léegi bi ne ba international léegi xam nga léegi les gars yi léegi gis risque bi léegi soo dafa xool rek daal di gis bateau interne bi ci kaw xam nga fekk bateau bi dafa sori léegi sa waay gaa naan xam nga commencé kontaan quoi xam nga commencé ree xam nga toog ci kaw gaal gi di commencé tànk ci ndoxum géej bi di sël mu xam nga affaire yooyu noonu léegi bato bi di daw gaal gi di daw léegi ba ñëw bay waaj a tasee léegi benn instant nii léegi bato bi daal di dëwee léegi pour jël élan est-ce que yaa ngi comprendre léegi bi mu tourné léegi pour jël élan léegi sa waay yaakaar ne bato bi risque bu ñu quoi léegi sa waay commencé jooy quoi naan xam nga naan capitaine bi wañeegul nga toog bato affaire yooyu noonu xam nga léegi sa waay commencé jooy di jooy li ma lay wax nii histoire la boo xam ne si bu vrai la barke si nduwaa ay jaaxaan histoire la xam nga léegi sa waay commencé jooy noonu xam nga léegi maa ngi daal may laaj man ko booy xam nga lan la yaa ngi ci compas bi mu ne waaw man ko ajal nan dem mu ne ma yow booy uus yow Ousmane yow da ngaa soxor yow xoolal gaal gi ñaata nit moo fi nekk 113 personnes yow bu ñuy dee yaa koy gàddu nii naa kërëb man ko booy xoolal lu dul yàlla ak neen la xam nga fii ku dee rek nga dee nga xam ne waa dañoo war a dee na wala boobu léegi benn instant ni gaan soo waay ñuy dem di dem ba mu yàgg mu daal di gëstu rek daal di seen ñaari soo pote bi daal di wàccee ñaari sojaak léegi bu ñu wàccee ñaari sojaak léegi pour ñëw pour ci ñu léegi soo waay commencé ree affaire yooyu noonu xam nga léegi saa bu ñëwee léegi saa daal di ñëw gaan daal ñuy risqué léegi gaan saa bu ñuy risqué ñun ñëpp xam nga fekk moom dafa yoroon xaalisu libyen xam nga léegi gars yi nax leen nag léegi saa jël xaalis bi quoi daal koy sànni ci biir gaal bi xam nga léegi gaan saa bu ñëwee gaan saa bu dugg fii Italie quoi saa di réccu quoi ay 100 dinars et quelque saa di réccu naan non su ma yowoon sama xaalis ba ma ko sànni foofu ñii dañuy duul naare ñuy kërëb affaire yooyu noonu xam nga si loolu gars yi saa loolu laa leen indiloon tey ma leen wax ne gars yi dañoo yàgg ragal xam nga kooku benn pol photo la quoi yaa ngi mën a xam benn pol photo la xam naa ne pol photo yi ñoo ngi may dégg mais dara waaw man mooy loolu mais bref loolu moom mooy loolu xam nga bu loolu jàllee tey baa ma indil leen benn action laa leen indil prison Libya yi xam nga moom fa demee affaire yooyu noonu bàyyi ma indil leen ko ngeen xool ko après ñu déggati ko xam nga après gars yi ñu waxtaan mais bu kenn tudd sama nafa nag kenn tudd sama nafa gi ku tudd sama nafa dinaa la fekk fi nga ne ma xeex ak yow ba jotaa suma nafa ok su kenn tudd sama maaga su kenn tudd sama gille ok nekk leen si jàmm mu may leen élément boobu noonu après ma ñëwaat faram-fàcce leen ko yéen ma gën a xam bravo c'est bravo. Durant cette période estivale caractérisée par les conditions de navigation clémentes, des milliers de migrants clandestins venus essentiellement d'Afrique subsaharienne transitent par la Libye pour tenter la périlleuse traversée vers l'Europe. Un trafic lucratif pour les passeurs qui profitent de l'incapacité des autorités libyennes à contrôler les frontières du pays ainsi que ses 1770 km de côte. Ces jours-ci, il y avait davantage de pression car c'est la fin de l'été, dit ce membre d'une organisation d'aide aux migrants.
Selon des informations que nous avons reçues, hier, il y a eu environ 20 bateaux gonflables qui contenaient 2400 personnes. Et l'on suppose qu'elles sont arrivées en Italie aujourd'hui. Dans ce centre d'hébergement réservé aux migrants, tous caressent le même rêve, aller au bout de leur voyage au péril de leur vie. J'ai 17 ans, je viens de Gambie. Je suis en Libye depuis 5 mois. Je ne travaille pas, je veux aller en Italie, en Europe pour changer ma vie. Donc c'est la raison pour laquelle je suis ici. Près de 10 000 personnes ont été secourues depuis lundi au large de la Libye par les gardes-côtes italiens, ce qui porte le nombre d'arrivées à près de 112 500 entre janvier et août. Dans le même temps, cette traversée a coûté la vie à plus de 3 100 personnes, selon l'ONU. Voilà, gis ngeen suma gars yi noonu la fa demee gis nga prison Libya yi moo nekk noonu so benn instant ne li la fay dugal nag mën ngaa jógee ci yaa xam Niger wala Algérie wala affaire yooyu nga doon dugg Libya far gars yi kepp la yóbbu la wala ngay dox sax biir Libya sax gars yi kepp la yóbbu la wala nga doon dem ci ndox mi sax gars yi kepp la yóbbu la xam nga kon donc du prison boobu noonu soo ko di déggee bëri na ñoo xam ne si nii moo xam leen tey lu ngeen xamul bëri na ñoo xam ne si nii ñu bëri seen mbokk saraxal nañ leen yaakaar na faat na nekk na ñoo ngi prison Algérie wala ñoo ngi prison Libye wala ñoo ngi prison Maroc xam nga pour ñu bàyyi ci xel quoi xam nga di lancer wàll tamit benn appel tamit xam nga gouvernement bi tamit mu def ci ay gëstu yooyu noonu quoi xam nga parce que bëri na ay sénégalais yoo xam si ñoo ngi ci prison Libya yi bëri na ay sénégalais yoo xam si ñoo ngi ci prison Maroc ñii ñooy Algérie ñii mooy loolu xam nga sénégalais yi dañoo sonn quoi ci àll bi dañoo sonn trop ci àll bi sonn maanaam seen sonn foo ko takk rek weesu na ko billaa walaay du ay caaxaan waaw ma ci lancer wàll appel boobu noonu xam nga waaw di wax ne nag lii nag gaan mooy loolu gisoo gars yi fii ne fi ñu nekk nii c'est vrai que ne dañuy fay léegi suñu fayee ñu génn xam nga amul foofu ay atte wala yii nii kërëb yooyu comme ne am Sénégal li ñeneen non amul foofu da ngay fay rek soo fayee génn soo fayee doo génn voilà soo noonu la fa demee moo tax gars yi di yàgg ci prison yi affaire yooyu noonu doonay xam te lu la jox téléphone pour nga woote ak yooyu noonu waaw tey jii Ousse Boy loolu la ñu indil soo leen ko faram-fàccee mu nekk Ousmane Touba waaw di la wax nag nga abonné vidéo bi soo ko jotee nga partage sa yenn gars yi di béggee suma gars yëpp ay Moustapha Diop baax yaay maa ngi ko siyaar bu baax a baax Bambalaay Habib Sylla Ousmane Ndiaye Madiaye Diagne xam nga siyaar naa sama doom yaay boobu du ma ko fàtte yaa ma gën a xam di bégg suma gars yëpp Baye Fall Mamadou Diallo bégg naa leen xam nga yaa ma gën a xam Assane Baye Fall maa lay béggee wala boog mais vidéo bi nag may naa ko suma waa groupe ànd doon benn laa ko may buraka sa buraka kon xam naa ne ba nekk si vidéo ma ñëw indi leen beneen bu gën a dee ngeen xam ne nag Ousse Boy 2 moo ngi job waaw yow xoolal connecté wu rek xoolal defal abonné dina jóg dégg naa la mais yow nag boo da nga bëri wax quoi mais dinaa la defaral bagage